la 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 ilaha illallah la ilaha illallah la la ilaha illallah la ilaha illallah aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi seetaan génération Barham Niass TV ñu fii ci Medina Baye gàmmu 2024 seet si ki nga xamante ni mooy Cheikh Mounirou Cissé di doom ci imam Assane Cissé. Cheikh bi salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran ila yawmi ddin. ñu leen nuyu di leen sant di leen gërëm di leen ndokkeel ci tam yi ñu nekk di ndokkeel xalifa bi di ndokkeel imaamu fayda bi yaa ñu suñu leen ndokkelee ndokkeel leen bépp taalibe Baay ak bépp ñu ci nekk ci àdduna bi di leen ñaanal yàlla yàggal leen fi te yokk seen wér di ñaanal mboolem taalibe di leen ndokkeel Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ci weeram bi axawal. jërëjëf sëriñ bi ñu seet si woon la pour nga waxtaanal ñu ci gàmmu Baye nam daan defee gàmmu. alhamdulillah Baay Ñas radiyallahu anhu gàmmu bokkoon na wala nekkoon na loo xamante ni lu amoon importance la ci moom ba da ci daan oo àdduna yépp nekkutoon ci moom rek dajaloo lekk naan kese waaye nekkoon na ci moom événement boo xamante ni da ci daan def occasion pour daawa islam yi oote ci lislaam oo nit ñi bépp taalibe bu mu am kenn amul ngant na ñëpp ñëw bu ñëwee bokk ak moom gàmmu bi diiran buñ fi nekk mu fàttalu leen seen wàllu lislaam fàttalu leen seen mbiri yàlla fàttalu leen lépp lu baax loo xamante ni jullit dina ko soxal ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kilifa gi bésu juddoom war nañoo fàttali ki lu nga xamante ni moom la nekkee woon te nag bari na ñoo xamante ni ñu oote ne mbir mi nekkut lu baax di daala wala ak nuñ ko mënti tuddee waaye daal yaakaar naa ne gàmmu su baaxut dara baaxut ndax loo xamante ni bu taxtoon ak moom tekkiwoo dara wala yow meloo neen kon loolu dara ëpp ko njëriñ dara ëpp ko importance ci li ñu nekk. am na benn leetar sax Baay Ñas radiyallahu anhu mu koy yónnee mu ngi wax taalibe yi ne leen maa ngi jéggalu yàlla ci gàttañlu bi ma gàttañlu ci gàmmu bi paase li ma waroon a dundale ci sama alal def li ma waroon a defee nangamal yéen taalibe yi kenn amut ngant pour teral gan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bés bi lu gën a néew lu ngeen rey na nekk nag ñu ne mi li muy wax sax ne ku ci amoon seet doo ko reyal lu dul nag te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a foor loolu yépp kon gàmmu nekkoon na lu am importance ci Baay Ñas ndax mooy weeru wala juddu soppeem mooy juddu royukaayam mooy juddu léppam te mooy juddu lislaam
te moom lislaam rek la amoon. macha allah sëriñ bi kontaan nañ bu baax ci dalal bi nga xamante ne dalal nga ñu ko ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw alhamdulilah beneen yoon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal jullit ñëpp di kontaan ci dalal bii nii ñaanal seen chaîne bi na nekk chaîne boo xamante ni international lay nekk bu leen ba am télé ñu nekk télé faydu bi ñu nekk ku am lu la réer ci faydu bi sax boo ñëwee fii nga fekk ko ku bëgg a seetaan lu aju ci Baay Ñas ku bëgg a seetaan lu aju ci taalibe Baay bu nga sa xel dem fii ni yàlla mën na loolu yal na ko yàlla def ñu ñaan yàlla na gan yépp ñëw si jàmm ñu juwaat si jàmm te yàlla ñu fekk jàmm te ku nekk na nga gën a góorgóorlu bañ ne ni ma fi ñëwee du noonu lay dellu te boo ñëwee ak xol bu vide wala rox bu vide war ngaa góorgóorlu loo mën ba booy ñibbi nga yëg ne man mi am naa yokkute ndax su fekkee da ngay bàyyi sa temps bàyyi sa yàq dépassé sa alal dépassé sa lu mënti doon pour ñëw fii nga ñibbi ak zéro loolu daanaka toog moo ko gënoon bàyyi ba muy ootewul ngir dëkk bi fees rek loolu taxu kaa jóg pour nit ñi yokk ci yàlla pour nit ñi seen xam-xam yokk fàttaliku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi dégg ay histoire am ñi dégglu fàttaliku jikko bu rafet fàttaliku mbaax fàttaliku lépp kon képp koo xamante ni yaa ngi ñëw gàmm loolu na nekk sa priorité bu dee benn jikko sax boo xamante ni yaa ngi koy def boo ñibbee nga ne man kat maa ngi doon def nangam waaye ba ma demee gàmm ji lii changé na ci man su ma demee dinaa soppi loolu demeet bu yàggee nga taxaw ci makaarimul axlaaq nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo ko fi indi innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi te yàlla moom taggee na ko ne ko innaka la ala xuluqin azim wax taggeewu ko boroom xam-xam taggeewu ko leneen ak taggeewu ko jaamu yàlla taggeewu ko dara jikko bu rafet rek la ko taggee kon maa ngi dénk sama bopp di dénk mboolem taaliba ak képp koo xamante ni yaa ngi ñëw fii ni booy ñibbi na nga yóbbaale dara bul nangu mukk dem ak vide ñu ngi leen ñaanal yàlla bu baax di sàkku ci yéen it ngeen ñaanal ñu ñaan yàlla defal ñu tawfiq nangul ñu suñu gàmm nangul ñu suñu dépassé luñ ci def nangul ñu suñu dundale nangul ñu lépp loo xamante ni def nañ ko ci lu baax bépp gàttañ bi buñ am tamit yal nañu ko yàlla jéggal wa ma zalika ala allahi bi aziz assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh la la la